Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ce projet qui a tant coûté au peuple sénégalais des pertes en vies humaines deret bu tuuru liberté yu ñu confisqué ay cër yu dagg seeni borom seeni ñoñ seen mbokk ñu ngi toog fii di xool comment la société sénégalaise comment le régime est en train de fonctionner. naka la ñu mën a yow président de la République jàpp ne justice bi lépp nice te tey xamuñu kan moo faat Idrissa Goudiaby. C'est problématique, c'est pathétique. Antoine Félix Diome bi nga xamante ne ci magistère am enfin ci gestion am en tant que ministre de l'intérieur loolu bëri ci liy xewee édifié guñu ko kooku dugg ci biir palais bi nuyonteeg yow ngeen di reetaan Idrissa Goudiaby nekk biir suuf. loolu naka la nit mënee am xolu supporter ko naka la nit mën a amee xolu supporter le défunt bi nga xamante ne en agonie Mame Khady ci pleine manifestation le jeune était agonisant sukuraat naan gars yi protéger leen projet bi protéger leen Ousmane Sonko bu affaire yi laal suuf ñu koy téye nii muy sukuraat kooku dem na mi ngi ci biir suuf tey kenn xamul lan moo ko xamul lan moo ko rey kenn xamul dara ci coupable yi nga xamante ne ñoo def acte yu malsain yooyu noonu kooku dëdd ci biir suuf Antoine Diome dugg ci biir palais te lii ku ne lii mooy justice buy dox amoo mbokk bu ci faatu de déedéet parce que ba tey jii nii am na ñoo xamante ne seeni borom kër mënatul liggéey lu leen jox dundal seen njaboot ndax ay cër yoo xamante ne fi mu toll nii mënatul liggéey am na ñoo xamante ne seeni gët baaxatul am ñoo xamante seeni loxo mënatuñ dara pour dundal seen njaboot. ñu ngi nii tey ba léegi di xaar justice te seen réew ja kese lañ ci jublu woon ñooñu noonu ñoo la falaat ba ci gu ndar kam taxaw di défendre ce régime bec et ongle ñoo ko défendre ba ñenn ñi seen bakkan rot ñoo ko défendre ba ñenn ñi seen cër rot te ba nga taxawaatee waat ñooñu ñoo taxawaat pour défendre sa cause président Diomaye moment boobu noonu am na ñu doon criminaliser ce dossier am na ñoo xamante ne taxawaay boobu noonu ñooñu ñu ngi ko doon jàppee des forces occultes et des terroristes bu dee ñooñu noonu defoon jëf ju ñaaw jooju ñoo mën a nekk en parfaite liberté c'est ça la vérité ah ki rey Idrissa Goudiaby mi ngi en liberté. D'accord. Idrissa Goudiaby mi ngi ci biir suuf nga ne lii nii justice bi mu ngi dox ah baax na xam nga l'hommage rendu au président Wade hommage très mérité. ba nga xamante ne moom buy wax de neew ma day gaar waala de waaye ñu bëri seen xel dem na ci loolu ñu bëri y compris man peut-être yow peut-être sénégalais yi may déglu. mais na xam ne au 100 ans du président Diomaye incha allah yàlla na ko yàlla may le président bi nga xamante ne dafay nekk en exercice lan lay retenir ci yow. lan lay retenir parce que Sénégal dafa am nu mu bindoo Mame Khady tey jii nii boo defee benn faux pas fii ba maanaam mën nañ fàtte actuel mais foo romb ñu wax la ko. mooy li ñuy wax Sénégal da ngay def fukk yu baax benn nga juum mais boobee la ñuy jël. mais ana fukk yu baax yi ci moom.